Alhaji Adi Niass ñoo ngi sant Yàlla tey ñaan nga dolli ñu cofeel ba ñu xam Seexu Tijaan waay Alhaji Ahmadu Niass Kaolack borom Ndukumaan Mamadu Motabi moo xam Seexu Tijaan Aminata yaayam soppe ba Cheikh Sataba Alhaji Niass xarita ba Seexu Tijaan waaw Muhammad ay baayam Aminata yaayam soppe ba Cheikh Sataba Alhaji Niass xarita ba Seexu Tijaan Alhaji Amadu Maam Khalifa Niass naan ko yow yaay Baabu Tijaan waay Alhaji Amadu Niass Kaolack borom Ndukumaan Mamadu Motabi moo xam Seexu Tijaan Alhaji Amadu mooy xutba te mooy sowetaan ndagam lu jekkala ni rogo Seexu Tijaan waay Alhaji Amadu Niass Kaolack borom Ndukumaan Mamadu Motabi moo xam Seexu Tijaan loxo ca kaw Muhammad ay baayam Aminata yaayam soppe ba Seex Sataba Alhaji mooy xarita ba Seexu Tijaan waay Alhaji Ahmadu Niass Kaolack borom Ndukumaan Mamadu Motabi moo xam Seexu Tijaan Aydam Alhaji Amadu Khalifa Niass jëmalena Alhaji Niass xarita ba Seexu Tijaan waay Alhaji Ahmadu Niass Kaolack borom Ndukumaan Mamadu Motabi moo xam Seexu Tijaan Alhaji Babakar ak rakkam Alhaji Omar Alhaji Amadu Haji Ibra Tijaan waay Alhaji Amadu Niass Kaolack borom Ndukumaan Mamadu Motabi moo xam Seexu Tijaan